ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di kontaan vraiment ci accueil bi tey nag ñoo fi représenté woon waa association des parents d'élèves avec notre président Serigne Fallou Mbacké vraiment bëggoon naa ñëw mais dafa am empêchement man ak madame Mbacké ñoo ñëw tey assister fii dafa am benn discours bu Serigne Fallou Mbacké bindoon pour ñu liiral ko bismillahi rahmani rahim. Monsieur le directeur, chers enseignants, chers élèves, honorables invités, c'est avec une immense joie et une profonde gratitude que nous, parents d'élèves, répondons à l'invitation du gouvernement scolaire pour cette journée dédiée au Khassaïd de notre guide spirituel, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Serigne Touba. Cette initiative est noble et porteuse de sens. Elle nous rappelle que l'éducation ne se limite pas au savoir académique, mais qu'elle se s'enrichit aussi dans les valeurs spirituelles, morales et culturelles qui forgent des citoyens responsables et croyants solides. Les chassides de Serigne Touba Mbacké sont bien plus que des poèmes. Ils ont des trésors de sagesse, des sources d'inspiration et de repères pour toute une communauté. En les célébrant d'aujourd'hui, nos enfants apparents à conjuguer excellente scolaire et achetant en valeurs religieuses et culturelles. Je félicite le corps enseignant et le gouvernement scolaire pour cette organisation exemplaire. Vous avez surcréé un espace où la jeunesse peut exprimer, apprendre et s'épanouir dans la lumière de Serigne Touba. Chers élèves, vous êtes les héritiers de notre patrimoine. Appropriez-vous ces racines, méritent les vivre, les maisons, vos boucliers dans les épreuves et vos guides dans la réussite. Au nom de tous les parents, je raffirme notre engagement et accompagner l'école dans la mission éducative et à soutenir toutes les initiatives qui renforcent la formation intellectuelle et spirituelle de nos enfants. Que cette journée soit une source de bénédiction, d'unité et rayonnement pour notre école et pour toute la commune. Je vous remercie. jërëjëf soxna Aïda Mbacké nañ ko tàcc bu baax a baax xam naa ne ku ci aw mooy juru mel nii te jàngoo moom da nga am problème kon macha allahu taala gàcce ngaalama à nos parents. kon dañuy wóyal jotaay bi ndax waxtu wi xat na te léegi waxtu timis bi dugg si dañuy jàll ci kàddu jàngalekat yi nga xam ne ñoo na ci daara ji yor gone yi ñu leen di wax ay enseignants waaye ñoom ay formateurs lañ ndax yamuñu rek ci di bind di la wan waaye dañuy jubbanti ak di gàgganti kon ñu introduire monsieur Diatara. Vos applaudissements pour monsieur Diatara qui va parler au nom des enseignants du groupe privé Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. du ngeen tàccu monsieur Diatara monsieur Diatara yor na bi bu xonq de bu ngeen ko tàccuwut moom xam na fi muy jaar bismillah. merci beaucoup jërë ngeen jëf mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di bii la ñuy waxee waaw d'accord ñoo ngi leen di nuyu di tàmbalee ci nuyoo bi la marraine de l'établissement
Donc je disais tout à l'heure que ñoo ngi leen di nuyu tàmbalee ci nuyoo bi la marraine de l'établissement muy soxna si qui vient de partir tout à l'heure, soxna Maymouna Mbacké ki nga xam ne taxawaayam son soutien et sa lumière spirituelle illumine quotidiennement notre institution. Donc kon moom la ñuy njëkk ci nuyoo bi au nom des enseignants di si teg également ki nga xam ne moom la ñu parrainé la journée muy Serigne Mourtada Saliou Mbacké ñoo ngi koy nuyu au nom des enseignants di nuyu également ñi ci toftal ñëpp notamment Serigne Fallou Tine Serigne Yanda Gueye waa kuréelu Hizbut Tarqiyyah ak kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu DESCAP représentant daara bi nga xam ne mooy la daayira des serviteurs de Cheikh Amadou Bamba. À vous mesdames et messieurs, chers élèves, chers parents d'élèves, je prends la parole au nom des enseignants pour vous dire le sentiment de gratitude sincère que j'éprouve aujourd'hui à l'occasion de cette journée, une grande journée culturelle qui n'est pas seulement une célébration, mais elle est également le reflet vivant de ce que notre école incarne au quotidien, alors la foi, la solidarité et l'amour du savoir. Au nom des enseignants, mesdames et messieurs, vous me permettrez, à l'entame de ce propos, de rendre un hommage appuyé encore à notre marraine, Sokhna Maymouna Mbacké. Son engagement en faveur de l'éducation dépasse le cadre de notre établissement. Alors, petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba, elle incarne à elle seule la vision d'un islam éclairé, bâtisseur et humaniste. Grâce à son soutien constant, notre école a pu offrir aux enfants de Touba, dont certains sont issus de milieux modestes, la chance d'une éducation de qualité, ancrée dans les valeurs islamiques et ouverte sur le monde. En votre nom à tous, nous lui exprimons notre reconnaissance la plus sincère et notre dévouement le plus total. Mesdames et messieurs, chers élèves, nous adressons également au nom des enseignants nos vœux les plus respectueux aux parrains de cette journée, Serigne Mourtada Saliou Mbacké. Il est un flambeau de la spiritualité mouride. Que Dieu lui accorde longue vie, santé et sagesse pour le bonheur des talibés et de la Oumma islamique. Mesdames et messieurs, chers élèves, je voudrais rapidement, puisque le temps nous le permet, vous rappeler un peu la relation sacrée qui existe entre l'enseignant et son élève. Pour vous dire que depuis votre premier pas à l'école, nous les enseignants, nous avons fait parfois, nous faisons parfois le serment silencieux, celui de vous accompagner, de vous guider, de vous instruire. Bref, comme disait l'autre, alors le serment de vous donner la leçon et l'exemple. Notre relation n'est pas uniquement professionnelle, vous le savez. Elle est faite de confiance, de respect mutuel et d'un amour désintéressé pour votre épanouissement. Un enseignant n'est pas simplement quelqu'un qui transmet des connaissances. C'est un second parent. Il passe parfois plusieurs heures avec vous, plus que vos propres familles. Il partage vos difficultés, vos doutes,
vos réussites. Et quand vous échouez, c'est quelqu'un qui a mal au cœur. Donc, notre modèle aujourd'hui, c'est celui qu'a tracé alors le guide Cheikh Ahmadou Bamba, qui a fait de l'éducation spirituelle et intellectuelle une voie vers Dieu. En gardant ces modèles dans nos cœurs, nous tâchons, chers élèves, chaque jour de faire de cette école non seulement un lieu de savoir, mais également un lieu de formation du caractère et de l'âme. Donc, xam ngeen yéen ñi nga xam ne yéen ay élèves yi li nga xam ne moom ngeen représenté pour nous les enseignants. Puisque c'est une journée que vous avez organisée, c'est l'occasion de vous rappeler que lépp loo xam ne yëkkati nañ ko lépp lu suñu yéene mooy ànd ak yéen dans la construction du savoir, mais également ànd ak yéen ci yar, ànd ak yéen ci niñ leen war a taxawoo ba ëllëg bu ngeen fi jógee ngeen nekk des modèles yoo xam ne fu ngeen dem di ngeen xam ne école GEPCAM ngeen jaare. Puisque li nga xam ne war ngeen ko jàngat depuis que vous avez fait vos premiers pas ici, te sëñ bi di leen ko fàttali saa su ne mooy dañoo bëgg a fexe ba yar bi nga xam ne moom ngeen fi àndaale buñ ko gën a jekkal buñ ko yàq. Xam-xam bi ngeen fi aussi ngeen fekk ko fi. Kon ñun ñi nga xam ne ngeen fi fekk ñun ñooy enseignant, loolu mooy suñu yéene ci yéen. Kon ñoo ngi leen koy fàttali di fàttali administration bi également ne yéene jooju ñu am ci xale yi ñun yéene jooju la ñu am ci ñeen. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen tegal aussi au nom des enseignants que il y a un rôle de l'enseignant dans la classe. Mais yéen ñi nga xam ne yéen yee élèves am na loo xam ne yéen a koy mottali li ngeen di mottali moo di une véritable solidarité qui doit exister entre vous. mooy ngeen di jàppalante ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am lu ñu xam am lu ñu mën gën a ubbeeku ci wàllu njàng mi nañu jàppale ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am ci ay jafe-jafe. Et c'est cette solidarité-là que nous remarquons tous les jours. Quand on vous rencontre dans les couloirs, quand on vous voit former des groupes de travail, quand on vous voit certains qui comprennent expliquer à d'autres, c'est cette solidarité-là véritablement ngeen war a def ba mu gën a dëgër gën a yaatu. Parce que c'est ça le succès. su ko defee képp koo xam ne ñoo nga fi pour jële fi xam-xam doo am benn déception ci li nga xam te ni moo la yëkkati woon. Kon chers élèves, au nom des enseignants, encore une fois de plus ñoo ngi leen di féliciter pour cette belle organisation véritablement empreinte de solidarité. Yàlla na yàlla jàppale. Et encore une fois de plus ñu ngi leen di renouveler l'engagement de tout le corps enseignant. Di terminer encore une fois de plus di nuyu le directeur de l'établissement, le directeur des études et l'ensemble des membres de l'administration, leur dire encore une fois de plus alors l'engagement des enseignants. Inch'Allah li nga xamante ne ni moom la ñu am ci ñun confiance ba jël xale yi dénkuñu ko, je peux dire au nom des enseignants que cette confiance-là ne sera pas trahie, parce que lépp loo xam ne mën nañ ko def ngir taxawaay boobu mu nekk taxawaay bu dëgër inch'Allah danañ ko def. Kon monsieur le directeur ñoo ngi lay nuyu bu baax di la sant, directeur des études ñoo ngi lay nuyu di la sant, di nuyu également ñi nga xam ne kilifa yëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, merci bien.